Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokk julli ni mbokk talibé ñu leen nuyu baax di leen ziar seen mbokkum talibé Ahmadou Dam Sylla mom Cheikh Ibrahima Fall mo leen di ziaré baaxa baax di leen nuyu di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yaggal ko fi ba yéene ji am ci liggéeyal Khadim Rasul mu am ci lu kawe njortam naka non lañ ko ñaanal julli yëpp ak talibé yëpp di ñaan ci ñam Modou Mbène suñu borom yaggal ko te wér ci Serigne Cheikh Jëmb Fall yàlla na yàlla yokkay leew mbokki taalibe yi kon mu mel ni danoo bëgg a tàmbale ak yéen liggéey boo xam ne comme ni ñu ko woon defee ci laa ilaha illallah rek bu ñuy def ci jëmale ko ci olofali sëñ Moussa Ka sëñ Mbay Jaxate ak sëñ Mor Kayre mag ñi rek ak sëñ Masamba Jaara Mbay waaw ñu bëggoon dikk nag tey ci sëñ Moussa Ka waaye bala ñoo dikk ci moom nag ne bëgg a xamal lenn ci kan mooy Serigne Moussa Ka sëñ Moussa Ka nag Xaadimul Xadim sëñ Fallu ko tuddoon Xaadimul Xadim mi ngi gane àdduna 1891 miladiya ci dëkk bu ñuy wax Ndiliki ci sowu Mbàkke Bawol la digganteem ak Mbàkke Bawol 2 kilomètre la ak genn wàll waajuram bu góor tudd Serigne Ousmane Ka waajuram bu jigéen mi ngi tudd Soxna Asta Seck doomi Soxna Asta Tumba ab Ahasu Mbàkke moom Mahabdu Mbàkke moom Maam Xaram kon sëñ Moussa Ka surtout Maam Maram kon ñeex naan sëñ Moussa Ka yaayam pël bu daan jaay soo soxna jaara loolu du dëgg amut soxna Absa Seck nag ba tey waajuram bu góor mi ngi tudd Amadou Seck tafsir doomi soxna Zeynabu Mbàkke moom Maam Maharam kon Serigne Moussa Ka mbokk la ci Serigne bi moo xam ne dafa tànn ak taalibe Serigne Moussa Ka nag seet la ci fóore ju mag ju ñuy wax Serigne Muxtaar Jeyle Ka moo jamonoon teg Maam Maharam ba Maharam jaale see ma Laamin Sarr jaaroon na ca moom Serigne Ousmane Ka nag daaray alquran ak xam-xam la yoroon di borom xam-xam bu mag moom waajuru sëñ Moussa Ka boo xam ne jàngal na borom xam-xam yu bari ci réew mi niki Alhaji Malick Si jàngal na ko Tiwaawoon te boo demee sëñ Moussa Ka am na taarif bu mu ko way di wax ne Alhaji Malick am demee Tiwaawoon ab mant la ko yow aku fas ne ko yow sa baay moo ma jàngal waaw bisub keroog may na ma fa fas aw jeeñ la ne ma yutaale ko sa baay ko feeñ waaw bisub keroog laa ko wayoon xasiida arab la woon mu yéem ko lool farid bisub keroog laa mos a dem Tiwaawoon Cheikh Mooru Ndumbee ma ci yónni baawoon kon loolu lu wér a wér la ndeke niki Alhaji Malick Si niki Serigne Momar Yacine dem bàyyi Sëñ Mut dem te lii Sëñ Moussa Ka moo ko taarif dinañ ci mos a ñëw incha allah bàyyi Sëñ Mut dem njaareem looloo tax Serigne Moussa Ka waxoon ne man sama baay moo raw ku dul Cheikh Bamba ci jamonoom te loolu wóor na booba xam-xam ba ak dëddoom nga ak maadoom nga nekkul ci kenn moo rawoon naasam nga xam ne moom Cheikh Moussa Ka kon gis nga ne kon waajuram ponkal la bu dee waajuram bu jigéen ci maam Maharam la sëtoo waajuram bu góor doonoon tukulóor boo xam ne sëñ Ousmane Ka moom it doonoon wàlli kamal dégg nga li mu wax pour sëñ Bamba ne la moo waral say jamono ndax ku mën a jàngal ñii rek te am na ñeneen ñoo xam ne limu ñu leen fii ndax danañ indi wolofal ba incha allah Serigne Ousmane Ka nag xaadir la woon waaye bi Serigne bi jugee Kajoor ñëw Mbàkke la jébbalu ngir teel a xam ne kii mooy borom jamono Serigne bi fonkoon na ko lool defoon na ko mbokk defoon ko wëllëre daana jóge Mbàkke daa ko seet si ci dëkk ba mu nekkoon Ndiliki Serigne Moussa Ka nee na ma wax la tuuti nag ci mbooti bàyyi ñoon di lu ma wax la tuuti nag ci mbooti bàyyi coon am na ngërëm lu rëy ci Bamba moo doon moo njëkk a jébbalu ci say xëy Bamba ba mu ñëwee fa Mbàkke mook saa baay bi Serigne Moussa Ka nag bi Serigne bi jógee gànnaar sañ ci Daaru Manaan la jébbalewaat boppam jaayante di tarbiyewoo feesoon dell ak cofeel ci Serigne bi feesoon dell ak Pastef daana fas ci xolam ne bu Serigne Touba ràññee sama tur tudd ko ci làmmiñam wu tedd wa doy na ma sëkk dana mel ne li ma fi sàkk am na bis Serigne bi sant leen ñuy toxal aw sàkket Serigne Moussa Ka di ca kër Serigne bi Sëñ Moussa Ka ràññee ko ca lool sax lool sëñ bi ne ko Moussa ndànk mu daal di daanub jël ne na keroog la ma defa surub yonti yàlla Moussa Serigne fab loxoom teg ko ca dënd ba mu daal di xëq daal di daane daal di ne bërët nee na loolu bàyyi na jeexit ju mag ci man noonu la sax ci liggéeyal Serigne bi ba ni mu ñëwee njaareem mu wéyale liggéey bi ba ni ko Serigne bi dencale soxna Zeynabu Sow moom Serigne Mouhamadul Amin Baara Sow góor yàlla gu mag goo xam ne ba muy dem
di aj Makka dafa dénkoon sëriñ bi ak njabootam ba mu demee yàlla dogal mu far faatu moo tax ba sëriñ bi di jox sëriñ Moussa Ka soxna Seynabou Sow daf ko ne seen ñaari way jur ya nekk barsax ñoo ne ma boole leen ma def ko sëriñ Moussa Ka nee na moo ma yar moo ma yor bul ma roy ku ma roy xam na roy dul fi piir soxna Seynabou nag soxna Aysatu la taawloo moom sëriñ Moussa Ka sëriñ bee ko tudde waaw soxna Aysatu mii dañ ko joxoon Cheikh Mouhamadul Fadilu Mbàkke yàlla dogal sëriñ Fallu jëlaat ko jox ko sëriñ Mouhamad Basin si mu am ci njaboot kon sëriñ Moussa Ka boo nekk sëriñ Mouhamad Basin si am na fa ak njaboot sëriñ bee ko tudd mu dellu ca teg sëriñ Mouhamadul Kabir sëriñ bi tudde ko boppam daal di gërëm sëriñ Moussa Ka yebal ko mu sanc man na ci communauté rurale Ngaabu amoon na daaray alquran ak tarbiya amoon na daara it lumbal sayal ak njaba ak Samba Joor taalif yi mu daa def nag muy ko tàmbalee woon ci kanamu sëriñ bi dinañ ñëw ngir gën cee leeral ak nam demee woon incha allah ndax lim njëkk a way ba mu ko digtalee gannaaw bi mu ko xëccee ñaari yoon ngir natt ko bu ko xañee ñaari yoon ngir natt ko sëñ Moussa Ka arab la njëkk a way waaw digtal na ko sëñ bi ay yoon waaye sëñ bi mel na ne koo faalewu sax ngir natt ko waaw waaye nag ab diir la ko sëñ bi xëcc taf ko ci ab dënnam ab diir ne ko ndaxam moos des na la dimbale waaye jaloore gannaaw borom bu boobaa nag Moussa naa ko def ay wolof ndax bu ëllëgee am na ñuy ñëw ñoo xamante ni bu boobaa duñ dégg arab ne ko Moussa lama la ci fàggul mooy boobaa fu mu tudd sama tur rek tudd la ko waaye boobaa nanga ko tay wolof xasida gi mu ngi ko tàmbale mooy xasida gi mu way ci murid saadix naan ma xala tey jikkooy muridum saadihu turam waa pénkere ndax day saabu sëriñ bi da ko wax ak moom loolu nii la ko sëriñ Moussa bind ci arab wa ana uxbirukum ba'da haazihil abyaati inni jalastu fi bayti fi njaareem wa daxaani sayxul qadim radiyallahu anhu alqadim falamma sallamta alayhi qaala li ya Moussa inni uallimuka bi anna allaha xalaqa al insan wa amarahu bima fi haasi wa nahahu amma fi haasi al qatimati fa misaaluhu hakaza am na fii benn tableau boo xamante ni ci mbind mi danañ ko mos a fara dugal ko noonu la ko misaal Serigne Moussa Ka nag mooy tomb yi sëñ bi daan def bokk na ci liy tegtale wéru mbindam moo dina ci alquran lay tuxal ak hadis waxi sëriñ lay tuxal wax na mu ne lu ma la wax ci alquran laa tuxale mbaa ci hadis wala ci daam laa ko jële lu ma la wax man ci sëriñ ndaam laa jële wala sëriñ Mbàkke Buso may tuxale waaw ak naan musiba yi balaa yi lu mu bari bari bu leen ko sikk kaafi mooy yeeku ari lépp di dëppoog lool aayay zaharal fasaadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin naas waaw ay téeréem nag mënoo sikoo lim yiin móorut mu ëpp lin móor bu soobee yàlla képp ku ma topp di nga xam kan mooy sëñ Moussa Ka waaw sëñ Moussa Ka nag mi ngi génn àdduna la 13 ci aw Koré bisub aljuma 1966 dëkk at mi sëñ Basiru nelawe ci xilaafa ak Serigne Fall yal nañu ko yàlla fayal ñu denc ko ci armeeli Touba yi ci kanamu bërëbub Cheikh Ibra Fall bi nga xam ne keroog sëñ Fall dafa woote Touba daan ne na ñëpp wuy si rawatina ku yaakaar sëñ Bamba na ñëw gunge la ma Cheikh Moussa Ka ci këru dëggam këram gu mujj waaw keroog sëñ Moussa Ka dafa xam ne sax nan yëkkati niiw moom sëñ Fall ne nan yëkkati niiw ba ñëpp di ko gis koo gis sa yaram araamal na sawar waaw nga xam ne kon yëpp daal di seede ne murid saadix la moom sëñ Fall keroog daal di wax Cheikh Abdou Khadir Mbacke ne ko nga jullee Serigne Moussa kon nag bu soobee yàlla beneen yoon dañ leen dikkal ci sëñ Moussa Ka ak ay wolofalam bu soobee yàlla képp ku ñu topp ci waxtaan yi bu soobee yàlla incha allah di nga xam kan mooy sëñ Moussa Ka di nga xam kan mooy sëñ Tuubaa ndax sëñ Moussa ku bëgg a xam sëñ Tuubaa di nga jàng ay waxam ku bëgg a xam sëñ Tuubaa di nga jàng waxi sëñ Bay Jaxate waxi sëñ Mor Kayre waxi sëñ Mamor Jaar sëñ Masamba Jaar Mbay mbokk yi nag lépp lu ci jub rek ñu xam ne suñ borom la waaye lu ci dëgg ñu xam ne suñ gëm yi xeeb yi la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jaaraama Cheikh Ibrahima